ga yaakaari am ramoom bés ba ni jëm dama ragal yàlla yaakaar Limaamu Laay wuy si leen njin sa woote ba nuy matal farata yaak sunaam maytul mu aaya ndax ñu am luy ngërëm la ca Limaamu Laay wuy si naa woolu tey dëggal woote Baay Laay ca saw ba sopp mboolem sëtëm ya ndax leema jandoogu Limaamu Laay bàyyi nanu sunu cosaani baay bàyyi sunu santi baay fasoo sant laay dàqantal ci laay wala rek maam Limaamu Laay maam libaas war na alburaax dem ba toog ak Rabbul Jalil yàlla yónni ko ci der bu ñuul janta fenkati Rasulullah maa ngi giñ naan bilaay walaay maam Limaam mooy Rasulullah te giñ du caaxaan ci Rabbana moo ko wax moom Limaamu Laay yaa Muhammadu Rasulullah yaa Muhammadu Habibalaay maam libaas xayru xalqilaay Seydi Baay Laay Rasulullah maam libaas noon na saw bi penku ak saw ak yamin waasimaal seeni ruungi ni maa fi feeñ maay Rasulullah saw beek riir wi nan ko xool sa xéewal ya dellu xool lampu ngor baak na mi waree leer ga day wane Limaamu Laay dellu xool géejawaay te xool dus yu rëy yaak na mi dalee te mas la laal taaxum jàmmalaay géeja njëkk a gëm Limaamu Laay dellu xool aéroport Dakar xool Foire xool porub Dakar xool ci Osiyee te dellu xool sëg yene ca booru Jàmmalaay xool ca stade bu mag ba xool Parcelles Assainies xool Géejawaay buri réew maak sëriñ sa ñoom ñépp yem ba fa Limaamu Laay réew mi lu nu am si ay ngëneel fii ci sawu bi la bàyyi ko yóbbu seen kër daw del siwaat ñun ñu toog gëm Limaamu Laay maaka ñee yoo fa am ngëneel xëy da ko xayrul anbiyaay xëy di naan teenu Jàmmalaay xëy da kook Seydina Mandione xëy da kook Seydi Babacar Seydi Thiaw doomi Baay Mandione Maali Gëngaala kay Amar Abdoulaye bun Limaamu Laay maa yërëm gaayi weddi njiin dem da ko suufas Jàmmalaay kaste seen xol ya ngir ki ñaan ñooñu dunu am Ridwaana Laay bu nu wutal maas Limaamu Laay njinamul maas yi àddina moo di baayu minne fii kii doy nga sunu baay Limaamu Laay Seydi Baay Laay bismil ilaay tey ma xaacu bakk Seydi Baay Laay te way sëtam Abdoulaye doomi Seydi Baay Laay Muhammadun xayrul anbiyaay saafiu Seydi Baay Laay alhamdulillahi rabb alamina war naa ma jéema nur géeji may ya am sadaf ca Baay Laay Muhammadun xayrul anbiyaay saafiu Seydi Baay Laay Limaamu mooy gën gi topp moo di Seydi Muxtaar te xeet wi gën
moo di xeet wi topp Seydi Baay Muhammadun xayrul anbiyaay Abo Isa maami Seydi Baay Laay li wér te wóor waaju gëm limaam toppi sunnaam doo jaddu doo jaaxle am ngandam peeyu Baay Muhammadun xayrul anbiyaay Seydi Baay Laay sa wirde wey gën gi wir Yàlla moo ko tànnoon seggat ko Jibriilu wàcca jox ko Seydi Baay Laay xayrul anbiyaay Abo Isa ma Seydi Baay Laay li wér te wóor waaju gëm limaam toppi sunnaam doo jaddu doo jaaxle am ngandam peeyu Baay Laay Muhammadun xayrul anbiyaay Baay Abdoulaye yow Abdoulaye sak saxa duraay tar yow Abdoulaye sak saxa duraay tardewul yoon machine bu wér garba moo di fan peeyu Baay Laay Muhammadun xayrul anbiyaay Abo Isa ma yow Abdoulaye sabal te naaw yaay jaxaayu di dambe ngam réew daan sajji daal yaay borom la mbeel diina Baay Laay Muhammadun xayrul anbiyaay Abo Isa maami yow Abdoulaye gënal te daagu te waare xam ni doy nga nu waar sa waar du boy mbay mi sen na neex na Seydi Baay Laay Muhammadun xayrul anbiyaay Baay Abdoulaye ku baax ku yiw tey borom gërëm am wilaaya xam-xam bu doy min na alquran téere Baay Laay Muhammadun xayrul anbiyaay Abo Isa badatu bismillahi zil'izi wajjala usalli alal mahbub bizil majji wal ula Sidina Limaamu Laay sanaun jamila li nabi imamana wa anna imama Laay zul fadli wal ula salu ya ibadillahi alayhi wa sallima huwa al mustafa khayrul baraya mukammala Sidina Limaamu Laay huwa fakhru lillahi fadlan wa bil ula sirajan anara lil wujudi zawi dala Sidina Limaamu Laay khamarul hidayah wal ghinayatu rabbana huwa samsu bidinillahi misbahu min jala Baay Laay huwa sufqu bada min talati sayyidil wara wala samsu la khamarun wala najmu la wala imamil anbiya'i safinatu naja dunya wa ukhra ra'isu kulli mursila falawlaka la khalqa fi mulki laina jara qadru fika yinati muamala Sidina Limaamu Laay lu jiitu bi ngay feeñ Ndakaaro ngi woon fii waaye siiwul xameesul booba turam woowa ak gox ba walaysal wara u faas unaasun la naariya daan saxal seeni làmmeñ ngir ga wooteem jubul booba Sidina Limaamu Laay dañoo woote aji boo ni jaam yàlla yéen laawoo nit ak jinne ñëw leen jaamu buur bi yoyo sabba la nekkoon ca penku ak sa waag yamin simal seen uru ngi ñëw na
ngir yàlla mooy buur ba te yow yaay imaamul mahdiyu yaa di muntazar ku doon xaar li maamu njool ma moo woote fa saw ba sidina li maamu laay lu jiitu bi ngay feeñ diina jooy na ci sawu ngir ga far na nu mandargaam ya fay nox ya ak taal ba danoo réere yàlla booba gëm sampa ya ak tur ya ku jaaxle du ñaan bur laaw mii moom tey ak demba lu mooy fab mbindee fam yàlla di rey ci kuri ak di ndëpp ak di sampak ndaa ya nii woowe ay xamba nga ñëw yàlla jox la mboot mi ci laa ilaaha illallah nga toj mbooleem xërëm yàgg la fay xamba ñi réer naan da ngay jëm fii lu dul sax nga tontu naa danay mujj mool maak toog ba ànd di wax baat ba Seydina Limaamu Laay sa baat sax na tey ndax gaaña daan bañ zikar tey seeni sët ñooy ña koy woote ko booloo di kañ buur ba jigéen ñaa ngi ànd ak góor ñi di xañtul islam tey te yow yaay ki xàlloon yoon wa ngir sàmm dénkam ba aseyxu mu talloone li yonen ni yonen dootul am ci ginnaawam mboot la leñtul ba xam dey ba da ngay gëstu mbootam wax jaak maa di yoog Isa nga xam jubluwaayam ba nga laajte bu koy jomba libaas nee na fa yonneen te ba summi dalam waa borom moo ñëwaat sol peer ba toppaat ca tànkam ba Sidina Limaamu Laay dañ ñu woon imaamul mahdi yooy kay jubal jaam ñaa maana mahdi ka jaam ñay xamek njub ca wootem ba mu kallaf mu ñuy lakkal limaamoo ko dindi ak yorep néew di waxtaan njiin ni kañ leen borom jàmba digal waa këram zikar ci góor ñeeg jigéen ñi ngir di ban fecci ak tàccoog way ak jëw di xas jàmba ba mboolem këram seen xol yi mandi ci zikru laay ba tey loolu saawaatoona kenn dootu kay jomba fa ya axla laay sax leen ci zikrul ilaay yéen ñi gëm yàlla gëm baay laay ne njiin moo di yaaram ba jërëjëf. macha allah wala laay ñu mel ni temps bi ñu bëgg a xoj. ndax juróomi minute rek moo ci des. waaye ci résumé rek bëggoon naa xam si wàllum production ndax ñi lay seetaan a tax tey am na ñoo xam ne ñu lay seetaan xëy na am na ñu leen jàppale boole laay ci ay production bu fekkee single la wala album la boole fan la ci tool. sëñ Mouhamed Fall macha allah. xam nga activité bi ñuy def. muy tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dafa nekk activité bu complexe. ndaxte am na lu mu laaj. te li mu laaj dafa laaj taxawaay. taxawaay bi. bokk na ci it côté financier. te léeg-léeg. ci côté projet yi. li nga ciy bëgg dëgg-dëgg. léeg-léeg yow en personne. sa doole. sa doole lay jógee. da ko dul attan sax. léegi lenn ngay mën mooy dem ci ñi nga xam te ne amaana mën nañ leen tuddee autorité. bonne volonté yi wala bonne volonté yi. wala sopp nabi yi. ñoo lay soutenir léegi ñu ci bari na duñ comprendre.